salaamaaleykum sëñ Omar ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare bu baax a baax di siyaare bu baax tamit site bi di Mboyeen TV di leen sant bu baax waaye di leen ñaanal aussi yàlla na dem ba nekk télé ndax loolu mooy suñu mëbët ndax commune bi yàlla suñu borom dafa dogal ñu bokk ko te war a séq jàmm jooju moo waral li nga def nii nga xam ne jóge nga fu sori pour ñëw mën a amal ak ñun waxtaan bi ñu la ciy sant nag bu baax ci loolu nga def di ñaan yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo mën a fay yàlla na la yàlla fay ci yéene ji nga am ci tasaare mbooleem foo xam ne commune bi dañ faa nekk di ay doomam di góorgóorlu nga fexe ba fekk leen foofu waaye fësal tamit fa ñu nekk fësal tamit seen bëgg-bëgg ak seen yéene ci commune bi nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bokk te li suñu yéene ci commune bi lenn rek la mooy na baax googu nag xëy na mën nga koo gisee nii man ma gise ko ne xëy na bu fekkee ne yenn saa yi dañuy am différence xëy na côté boobu rek lay doon mooy ne man damaa jàpp ne su ma jaaree yoon wii ci lay baax yow nga jàpp ne soo jaaree yoon wee ca lay baax loolu nag mën naa indi suñu différence waaye différence bi lu muy am yëpp bu ñu ko wëndeelee ba wëndeel ko benn yoon rek lay mujjee am mooy ndekete ñun ñoo bokk li ñu bëgg mooy développement commune bi ak lu ko jëmee kanam loolu nag wax dëgg yàlla ñun ñëpp ci la ñu nekk kon ñi ngi ñaanal aussi ñëpp ñi nga xam ne yéene boobu ak defar googu rek ci la ñu nekk ñu ngi leen di ñaanal kenn ku nekk yéene ji nga am pour mu baax yaa ko xam ni nga ko bëggee yàlla na ko yàlla sottali noonu ci barkeb Seexul Xadim. Sëñ Omar loolu dinañ ci sawar trop ndax Abdou Aziz dafa nekk nit koo xam ne ku neex a àndal la ndax ànd ba ànd jeex li ci gën mooy nga jël sa daraja joxe ko ndax moom dafay wax ne gannaaw bi yàlla dogalee dogal bi ci moom mooy mu nekk maire su ko neexoon wax ne man maay maire bi mais day wax ne yéen ñëpp ay maire ngeen loolu nag dina tax ñun ji qualité yooyu ak jikko yooyu la ñu gisoon avant muy nekk maire moom la ñu continuer gis tamit bi mu nekkee maire nga xam ne dara sensé wu ci maanaam ki nga gisoon nga xam ne tey bu tasee yow da ngay jàpp ne sax maanaam dafa simple oyof ba nga xam ne da ngay jàpp ne sax kii du maire bi xëy na boo melee ni man sax nga xam ne damaa gaaw a nu mu tuddati da ngay jàpp ne sax yow yaay maire bi loolu nag wax dëgg yàlla yaakaar ji ñu amoon ci moom daal ba tax ñu def ko wax dëgg yàlla rëccuñ ci dara xanaa di ko encouragé di ko ñaanal yàlla suñu borom mëbët yu baax yi mu am yëpp ci commune bi yàlla na ko yàlla sottal ci barkeb Seexul Xadim. waaw xanaa sant yàlla rek ndax moom ci boppam bis bi nga xam ne yàlla suñu borom def na ko mu nekk meeru Caxar ñun ñëpp daf ñoo wax ne lii lu jóge ci ay loxo la ñëw ci samay loxo dina jóge ci samay loxo dem ci yeneen loxo kon kooku du yenu dara liñ ciy bëgg moom ci la nekk liñ ci bëgg mooy fexe ba ndam am te barki démb rek bi may mujjee wax ak moom dafa ma ne soo gisee yendaluma fanaanuma nelawuma lii rek moo tax te it wax nañu ñun nañu yéen ñi ànd ak man wala yéen ñi ma jox commune bi du ma leen masa rusloo te ci loolu rek ci la nekk ñun nag ñu xam ko xam boo xam ne xam nañ ne lépp lu mu waxante ak askan wi loolu ma nga ca ndax sotti na sotteegul loolu moom leer na ma ne yàlla rek moom moo ci des waaye lu mu war a def pour commune bi gis ne dëgg-dëgg mu ngi ci yoon loolu moom xam nañ bu baax ne loolu moom Abdou Aziz moo ngi ci te it réerewul mbir ci ne askan wi ko falal ñoom ñi ngi taxaw di ko xool loolu xam gi mu ko xam moo tax du sonn ak it du jaawale mbiru commune bi ak leneen bañ na ko ba moom booy wax ak moom sax wax boo bëggee mu kontaan rek wax ko waxu Caxar soo koy wax leneen sax du la déglu kon kooku xam na ne askan wi ko fal ñi ngi taxaw di ko xool te it wax bi mu wax dafa tënk loolu yëpp mooy ne lii ñu ma jox tey ci loxo la jóge ñëw ci man te dina jóge ci man dem ci keneen loolu boo ko politicien dee wax da ngay xam ne kii li ñu ko jox du ko jaawale mukk te it mës naa dégg mu wax ne Caxar du ma ko jaay du ma ko luye du ma ko weccoog leneen te loolu it yàlla xam na ne balaa mu ko wax sax man ci laa ko gëmoon
te bëri naa ci morom bi mu ko waxee tamit ci lañ ko gën a gëm ndax xam nañ ne ki ñu faloon démb ba tey moom moo nekk Abdou Aziz dara changé wu ci. waaw sëñ Omar loolu chantier yi bëri na trop te wuute maanaam li nga ci wax maanaam li nga ciy bàyyi sax moom mooy ëpp ndax yéene ji mu am duul def lii bàyyi lale waaye ci 5 ans yi ñu ko fal bëgg-bëggam mooy kenn ku nekk gisal sa bopp ne li fi daan am ak li fi am du benn te dèjà waa Caxar ñi ngi koy xam ñi nga xam ne ndekete ñi ñu fal bokkul ak ñi fi daan jaar te loolu résultat bi mu ngi suñ kanam ñun ñëpp xam nañ ne Abdou Aziz bi mu yéegee ak léegi matagul sax ñaari at mais boo demee tey Caxar nga dem ci village yi di nga gis ne foo ci dem fu nekk dinañ la mën a wax ne la lii day monsieur le maire naal na ko fi lii day monsieur le maire waxtaan na ko fi ak waa village bi nii day war na ko def loolu nag buñ ko nekkoon di lim sax xëy na mën nañoo jeexal sax jataay bi ci lim yooyu li nga xam ne aussi moom moo ci gën a fës te fan yi rek ñun ñëpp ñu koy gis ci réseaux sociaux yi mooy ambulance yi nga xam ne moom la indi te loolu dafa ñëw dooleeku ci leneen lim fi fekkoon ndax waxuma sax yéene ji waaye li nga xam ne ku nekk mën nga koo làmb daj ko actuellement dafa bëree ba nga xam ne village boo dem rek mën nañ laa wax ne la lii de commencé nañ ko fi te loolu commencement rek la loolu départ rek la dara ñëwagul ndax li tax ma wax la ko mooy koo xam ne ñaari at lañ la fal te benn at bi sax mun nañ ko bañ a compter ndax ni mu demee ñun ñëpp xam nañ ko année boobu budget amul wala wala budget bi yeex naa ñëw wala dara kon loolu mën nañoo wax sax buñ ko doon wax tey dañuy wax ne benn at la kon benn at naal yooyu yëpp su ci sottee ak village yi nga xam ne amuloon courant moom moo jël ci xaalisu commune bi def ci courant loolu yëpp yéene la ak bëgg-bëgg kon ñun ambulance yi nga xam ne tamit ñu ngi koy annoncé nga xam ne fii ak ay fan yu néew bu soobee yàlla dinañu tasi ñun ñëpp dinañu joxante rendez-vous ñun ñëpp Caxar pour séddale ko ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox ak yeneen yi nga xam ne moo ci war a topp yëpp en tout cas daal ñun li ñu mën fi mu toll mooy ñaanal ko yàlla suñu borom moom mi nga xam ne mooy jàppale nit ba yéene ji ma am yëpp yàlla suñu borom sottal ko ndax wax dëgg yàlla ba Caxar dee Caxar ba tey buñ amoon ku mel ni kii wax dëgg yàlla kon dootuñu jooy dara dinañ xam ne ndekete lépp lu ñu bëggal defal suñu bopp ndekete kii mën nañu koo defal ñun yéene boobu lañ am ci moom te it xam nañ ne mën nañ ko boo gisee ñun ñëpp ñu bàyyi woon suñu lépp ne kii rek la ñuy àndal kii la ñu bëgg liñ fi bëgg ak yéene ji ñu am ñun moom ñoo koy niroole loolu ñun duñu ay dof ay nit lañ di xalaat am na ci lu baree bari loo xam ne su ko nit commencé wala nga wax ko dinañ xam ndax am nga yéene ji wala bëgg nga ko def wala bëgguloo ko def wala mën nga ko def sax wala mënuloo ko def te xam nañ ne loolu yëpp dajale na ci moom xam nañ ne am na yéene xam nañ ne mën nañ ko moo tax ñun chaque jour dañ koy encouragé pour liggéey bi ni ñu ko bëggee moom mu defee ko noonu. ay yoon Omar yu ñu mën a jaar bokk na ci ni nga ko waxee ci ñaan kilifa diine yi moom bët bu set moom dafay wax ne nañ leen di tàllal suñuy loxo di leen ñaanloo ñu ñuy ñaanal waaye it yéene ji ñuy am nañuy dem di ko partager ak ñoom su ko defee ñoom tamit ñu gën ñoo ñaanal ndax fi mu toll moom ñaan rek la soxla ndax yéene ji am na ko xalaat bi am na ko relation bi am na ko kon li ci des te muy yombal yëf yi di ko gaawal moo ñaan kilifa diine yooyu nag lu foofu rek lañ leen di woo bëgg li nga xam ne moom la monsieur le maire commencé ñoom ñëpp ñu bokk ñaanandoo ci te ñoom ñi ngi koy def wax dëgg yàlla ñu ngi koy def te loolu lañ leen di ñaan ñu ñaanal monsieur le maire ndax monsieur le maire li muy def tey yàlla na fi yàgg bis bu demoon tamit ba war fee jóge lim fi liggéey du ko yóbbaale fii la koy bàyyi kon ñu fexe mu am bilan bu baax ak résultat ak ndam loo xam ne ñun ñëpp ñoo koy xamandoo loolu dafa nekk warteefu kenn ku nekk ci ñun faluñu ma rek du ma def nangam wala faluñu ma rek du ma xalaat nangam loolu waxu politicien yu bu perte la sax parce que loolu waru mën a am nit booy xalaat wala nga bëgg dara pour mu jëm kanam da ngaa war a fexe ba kenn ku nekk foo amee lu baax rek bul xaar ne damay nekk maire bul xaar ne damay bàyyi ba kii nekk maire bul xaar ne damay nekk kii xaar lii kii xaar lii kii xaar lii bis boo gisee ne boo defee lii mu baax rek ku mën a nekk maire rek def ko ndax mu baax
bu dee baax gi rek moo la ñor parce que ñun nag Abdou Aziz ni mu ñu jàngalee dafa bokk ak dafa bokkul ak politiciens yu bari ñoom ni ñuy xalaatee ñun ni ñuy xalaatee mooy ne fi baax te moom daf ñu koy wax daf ñuy wax ne na baax fu mu mën a jóge rek na baax googu nag bul ci xool ne kii fii la jógee fee la jógee su ko jógee dinañ def nii loolu amul solo li am solo rek mooy ñu tabax dëkk bi nag mbooleem 62 villages yëpp dañ cee war a jàpp te yéene boobu ak yaakaar jooju lañ am ci suñuy kilifa diine te ñaan leen ñu ñaanal monsieur le maire ndam li mu bëgg mu am ko te kenn bañ cee teg benn baat ñu xam ne lii ndam lu set wecc la. xanaa ñu gën a jàppalante rek sëñ Omar ndax yow exemple nga ci référence nga ci mooy lii nga def yaatal la lii nga def ak ku bëgg lu baax moo koy def lii nga def ku bëgg ñëpp ànd moo koy def kon bu ñu xoolee ci yow dinañu xam ne yëf yi warta nekk benn groupe boo xam ne ñooy tëju seen nekk wala ñooy waxtaan seen biir waaye ñi ko bokk ñëpp dañ ko war a teg ci table ci waxtaanee ko man loolu laa mës a gëm li ma mës a gëm mooy monsieur le maire mënta liggéey commune bi moom kese kon ñi ànd ak moom ñëpp dañoo war a joxante loxo ngir sellal seen yéene ngir li ci kanam ñu amee ko ni ñu ko bëggee loolu nag ab groupe mënu koo def ñaari nit aussi mënuñoo tëju ci néeg def ko ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp pour loolu mën a sotti ñun ci loolu lañ nekk di soññee ci loolu lañ nekk pour kenn ku nekk taxawaay bi nga am moon démb nga yokk ko tey ndax it ba ñuy laaj dañoo am lu ñu waxoon suñuy mbokk bi ñu jotee tamit dañu loolu dafa war a continuer waaye warul dellu ginnaaw kon appel boobu rek la ñuy lancé pour mbokk yi nga xam ne aussi ñoo ànd ak ñoom liggéey bi ñun ñëpp ñu jàpp ci ba kenn ku nekk xamal boppam ne ay la yéwén kii bokkut ak ña fa daan nekk loolu mooy suñu yéene ci loolu ni mu ko waxee moom Abdou Aziz moo ko teree nelaw moo ko teree def lépp lu mu bëgg a def ñun tamit suñu yéene loolu rek la ndax sëñ Omar fii nga ñu fekk tey muy suñu barab bi ñu yëngoo yàlla xam ne lu bëree dañuy suspendre suñuy activités yi bopp sax yoo xam ne xëy na xaalis la bu war a jóge ci ñun bu war a ñëw ci ñun mais dañ koy bàyyi sax ngir nekk ci yëfi commune bi loolu nag ñu bëree xam nañ ko ci ñun ba yu mel nii buñ koy def sax ñu bëree dañuy xam ne lii kii kat xëy na day nekk fii di jaay rek mais moom bëgg-bëggam dëgg-dëgg lii dafa nekk suñu bëgg-bëgg maanaam fexe ba nit ñi kenn ku nekk fa nga nekkoon démb nga yëg ne bokkul ak fi nga nekk tey loolu dafa nekk suñu yéene xam nañ ne nag ñun mënaluñ ko suñu bokk moo tax ñu ànd ak Abdou Aziz pour mu defal ñu loolu daal mooy kàddu yi sëñ Omar xanaa sant yàlla rek sëñ Omar di ñaanal bu baax mbooleem kilifa diine yëpp ñu ñaanal aussi monsieur le maire ngir yéene ak ndam li mu bëgg mu amee ko ni mu ko bëggee ñu ngi sant yàlla bu baax di sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal aussi yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo mën a jàppale ñëpp yàlla suñu borom jàppale ñëpp ba def ci commune bi naataange ak xéewal gu tasaaroo ba kenn ku nekk yëgal boppam ne ay li yéwén yëf yi am na changement yéene boobu ñun moom lañ am te xam ne moom la monsieur le maire am ne ko rek mu gën a góorgóorlu ndax loolu dañ ko koy wax rek waaye xam nañ ne moom mi ngi ci loolu dañ ko koy wax rek waaye xam nañ ne moom yendalul fanaanalul loolu moom ñun xam nañ ko kon buñ koy wax ne ko na gën a góorgóorlu loolu lañ koy wax rek ne ko na gën a góorgóorlu ndax yen bi diis na te projet yi bari na ndax caxaar fi mu toll nii lépp ay sànce la lépp tamit ay loo xam ne lu mënta ñàkk la kon ñun ñëpp li ñu war mooy góorgóorlu ñaanal ko sàkku tamit ñaan ba yëf yi ni ñu ko bëggee ñun ñëpp ñu amee ko noonu. loolu daal TV xanaa sant leen bu baax ñaanal leen yàlla suñu borom ñoom tamit ñu am dem ba am ay télé parce que yéene boobu rek lañ am ci ñun ndax Abdou Aziz dama ko dégg mu ne bu sañoon caxaar day am ay champion yooyu nag Mboyeen TV da cee war a bokk ci Dakar gii nga xam ne fi la yëf yi nekk ñun ñëpp ñu nekk fi mu bokk ci télé yi ak rajo yi nga xam ne mooy xëccoo fii nekk numéro 1 yéene boobu la ñu am ndax xam nañ ne suñu yëfi bopp la Mboyeen TV du yëfi kenn ñun suñu yëfi bopp la loolu lañ xam ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax di leen sant di leen. waaw xanaa jokkoo ak ñun rek parce que tamit affaire yi moom ñun suñu dara méttiwul ndax boo gisee ni mu demee rek nga xam ne ñu suñ dara jafeeluñu dara loolu mooy li nga xam ne aussi loolu lañ ci war a def liñ ci war a def ñun ñëpp daal mooy place baa ngi nii comme site internet baa ngi fii leneen ak leneen a ngi fii fu nit mën a jaar pour jotee ci nit jàpp naa ne jafewul te war naa mën a nekk pourquoi pas parce que tamit yow war ngaa nekk Mboyeen par exemple
man ma nekk Dakar nga ne ma damaa soxla lii ak lii ma yónnee la ko parce que léegi fu nekk nit mën na faa jógee dem jëndi feneen wala nit mën na faa jógee pour def leneen kon daal sëñ Omar ñun waaw place bi quincaillerie la dafay jaay ciment dafay jaay fer dafay jaay peinture dafay jaay bagage sew sewaan yëpp ay scellure waaw dafay jaay daal ay maanaam quincaillerie général la nga xam ne lépp loo xam ne da nga koy soxla lu jëm ci wàllu bâtiment ak yooyu yëpp loolu da fiy am loolu yëpp loolu 77 756 38 00 Grand Dakar ex Sonadis foofu lay nekk sant leen bu baax ñoom tamit wax dëgg yàlla yéene ju baax rek la ñu am ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax di bëgg tamit ñoom ñu ñaanal monsieur le maire ngir ndam li ñu bëgg ñun ñëpp ñu amandoo ko ndax yëfi daal mu ngi noonu sëñ Omar sant nañ daal baax jërëjëf